ñu fàttali ne El Hadj balaa ñu xuus. benn accident bu am léegi benn wata mbalit bu doon jëkkante bu ne wota fële ci Kër Massar. ba ñu mujj saaraan ci jëkkante ba ci defuma tey boobee am na ñaari ndongo yuñ ciy gaañ yu xaw a jéggi dayoo ak ñu am ay gaañu yu woyof xam naa Idrissa Diémé dana si ñëwaat ak ñun waaye juste affaire comportement ak réewandek maa tey camion mbalit ak jëkkante ak daw course ak benn taxi. ak taxi loolu kenn xamul nu mu tudd. moom na fi temps passé waaw mooy ñaari kalandoo yi doon jëkkante Touba. waaw ba ngay doomu jaam. rey ko nekk. kenn xamul nu mu tudd. Kimtaan la tudd. Kimtaan la tudd. kenn xamul nu mu tudd. Kimtaan la de Kimtaan la. magistrat yi de. Téliko de jàmbaar la. waaye jàmbaar gi it yëpp day fu mu yem. naa ni moom seen kër ga moom. coppite daal bu ca amulee. ñu jéem a xool yenn ci réewu nasaraan yi nañ ko ni doxale naa ne lii dana ca yàgg de. laaj indépendance nag moom ñëpp ko judduwaale de xanaa xamoo yàlla moo bindaale moo laale doomu aadama alaaji ak indépendance. liberté ngor. indépendance moom sa bopp. social moom sa bopp ci alal tout. alaaji booy juddu loo indaale. c'est des vierges. sañ-sañ. dégg nga nii. judd indaale sa sañ-sañ. am sañ-sañ ñu dund. sañ-sañ ñu libre. sañ-sañ ñu liggéey. sañ-sañ ñu taxaw la. sañ-sañ voilà. léegi nag yow yaay taxaw ni góorgóorlu ca lee. ni lii ak lee. indépendance justice bi ñuy wax mais exécutif bi ni mu amee indépendance. alaaji. assemblée amee ko indépendance justice tam noonu la amee indépendance mais est-ce que ñoom ñetti pouvoir yooyu yëpp ku ca ne. yaa ngay doxal te doo tàggu ko ca des. loolu laaj en tout cas palais ba day moom ña ngay doxal moom. le pouvoir exécutif alaaj ñooñu moom dañuy doxal te duñ laaj kenn. léegi nag pouvoir législatif bii député yi ak seenu njiit ñoom est-ce que ñu ngi doxal comme ni palais ba di doxalee alaaji te duñ laaj kenn di dem ak seen xelu bopp. justice bi est-ce que ma ngay doxal ci teeyaayu bakkanam xam nga lii ñu bind tey ci une libération def ko tam ci tribune. xam naa ne bu nekkee ci kër de naa ne pour indépendance am fa dana xaw a jafe de atte naa diw ñu ne kilifa diine bàyyi ko yemuñ ca waaye affecté la yow mi bàyyi ko mu bañ ñu affecté la kilifa diine gi mu àtte woon la daan tegu ci kawam mandat de dépôt da koo tëj ñu ni ko bàyyi ko xam nga foofu tamit maître des poursuites alaaji di procureur yi suñu nekkee ci tutelu ministre ba nekk ci tutelu président de la république mais waa loolu tam loolu alaaji nan lay demee moo tax ngay faral di gis les politiques di faral di jiin les procureurs de politique parce que politique bi mooy sa chef ci côté këyit ak ni ñu tënkee ñin suñu justice alaaji le maître des poursuites du procureur de la république ministre de la justice mooy chef am ministre de la justice boobu tamit président de la république moom mooy chef am ñoom ñaar ña ca kaw nekk chefu gaay yëpp dañuy politique dañoo bokk ci ay parti moo tax ñu ne la boo nekkee président de la république li assises nationales yi waxoon mooy sa casquette président de la république da nga koy laal teg ko nee nga xam ne ku la attaqué léegi alaaji chef de parti sa casquette chef de parti casquette chef de parti nga xam ne ku la attaqué article 80 day dal ca kawam sasaasa parce que kii yorul lenn politique mbaxanawu politique xam nga la ma la dañ naan kii il est le président de la république point mais instant bi Macky Sall alaaji ñaari mbaxana la il est le président de l'APR président APR bu dem meeting attaqué fa ab politicien wala dem ci siège u APR bi nekk fii Mermoz alaaji attaqué fa politicien ne leen o fañ te wàccaca damay sieste tëdd ba ngoon ma jóg
bàccal leen. wàcc leen. waaw wàcc leen bàccal leen. gars yi bu ñu ko tontoon ne ko yow moom la ñuy bàccal. xam nga ne c'est pas le président de la République Alaaji qui est attaqué. le bàccal appartient au président de l'APR. Mais c'est le président de l'APR qui accuse les opposants de bàccal. ñeetam tonto ne ko yow la ñuy bàccal yow la ñuy duma alors que le mot bàccal et le mot duma Alaaji daa rëy. ci la première institution de la République. kenn ko wax gardien de la constitution. boo ko waxee rek fatwa gi dal sa kaw. waaye bu dee nag kooku daa wàcc àndam. di toog ca àndawu politicien. di wàccaca. oo fañ. nga wàccaca. waaw léegi nag yow. ñu wàccaca la. te dara du la ci fekk. ah kay. dama ne bu fekkee chef de parti la rek. bu la wàccacaawee nga wàccacaa ko te dara du la ci fekk. léegi nag dara nag da la cay fekk xam nga lu tax. waaw xam nga lu tax. double casquette. waaw moom daa waxee woon ci mbaxanawu njiital parti léegi nag su ko gars yi tontoo mu indi mbaxanawu président de la république xam nga loolu tamit problème la loolu moo taxoon assises nationales yi ñu ne képp koo xam ne falu nga mënatoo nekk président de la république et secrétaire général wala président de parti gars yi d'accord ca mais da ngay dégg ñoo Abdou Mbow naan la waaw non c'est que dafa signé assises nationales yi ak ay réserve ak ay réserve dégg nga la ma le 8 mai 3 points de suspension d'accord naa signé naa assises nationales waaye non waaye amu ca assises yi dañ koo bind noir sur blanc bindee ko en français xam nga li ma la yow nga mën a jàng tu sais lire et écrire nga lire nii foofu kay amul ay réserve yow léegi nga ne waaw nga ñëw ñu bind nga def ba pare boo fi nekkee itam di def yëfu politique Alaaji. gaa itam ci terrain politique rek lañ lay bëgg di attaqué. waaw di. duñ la def dara. duñ la tontu dara. magistrat yi ñuy wax ay indépendant de la justice Alaaji ñoom ñetti pouvoir yëpp dama ne la dañoo judduwaale ak pouvoir ak indépendance. léegi nag ña ca nekk danañu wàccoog moom waa wala déet. xam nga am réew bu ñu dund ba yàgg bànqaas yu mag ya fa nekk daanaka ñu leen di wax ay éli bu ñëwee bu dund ci illégalité lu toll ci at ay élection mënta am te nekk maire yi dëgg. foo ma laat li mu wax rek. nekk nii maire yi moom boo bëggee dégg nag moom. il faut élection yi maire am nag. mais xam nga ñoom ñi nga xam ne Alaaji ñoom ñooy kilifay ci kaw ñoom seen bopp buñ fi indee seen acte 3 de la décentralisation Alaaji. mbir mi amul ay mesures d'accompagnement amul dara. li gën a élémentaire ci wàllu maire yi di fay salaire Alaaji di nekk ay problème nga indi sa acte 3 def autonomisation des communes jël lépp lu xeetoo ak wàllu wér-gu-yaram santé indi sëf ko commune ba génnee ko Alaaji ca ville ba demal fii nii Pikine wala ci yeneen gox yi gars yi dañu am problème Alaaji pour fay seen agent de santé mesure ba ca war a am moom moo ca amul léegi nag ñu naan octobre président dina ci indi léegi président li mu war a indi octobre mooy gars yi nañ dem tëgg ay élection ñoo ko tey di organiser ay conditions yoo xam ne da lay leer ni élection yow opposition bi lii ñuy kaas ne nañ leen waxtaanee waat fichier électoral bi nañ leen def lii léegi le statut de l'opposition dafa am loo xam ne Alaaji nekkagul farata guddiñ tol nii ñu génnee ko ci dialogue bi teg ko nële bu ñu élection ba pare ñëw yeggali lii farata nag daar balaa mbir mi am juróom-benn weer ñu jublu ca tëgg élection yi mais ay statut de l'opposition ay nangam sangam yooyu xaar mais yow yooyu yëpp nga bëgg koo paquet teg ko ne la Famara Ibrahima Sagna waxatul dara général ba nekkoon ca politique ba gars yi déggatuñ leen yéen a ngi organiser ay réunion yéen a ngi dem ak a dikk nee ngeen nañ leen dundandoo ak virus bi français ñu gën a tarle Pologne gën ñu tarle Alaaji te ñoom organiser nañ seeni élection locale kon akile weñ nañu loo xam aussi coowu akile bi moom Alaaji boo bëggee dégg dëgg li tax man bëggatuma caa sori mooy Macky la neex coowu Sénélec bi moom Macky la neex te kenn du ko wax man loolu moo ma jaaxal boo ko waxee ñu ne da ngaa contre Macky waaye waa Sénélec mënuñoo nekk fii Alaaji te luñ joxoon nit ñi jëlaat nañ ko courant bi temps yi seer na génn xeetu seer goo xamante ni nii gaaw
ah. taf mu romb la loo dugal mu romb. na leen lew. ah. man ko na leen lew. du leen lew gàllaaj. wallaahi na leen lew. askan wi ni ñuy ñàkkee ni ñuy dencee. bu am jëndee courant bi. wante lay deretu bopp fu muy toq. ci kanamu borom. ci mbaggu babam. wallaahi na leen lew. wax nañuy lekk rek alaaji. waaw na leen lew de. nañuy lekk rek. ñoom daal. waaw. ñoom daal en bas en arrière. Sénégalais yi sonn nañ. waaw déedéet Sénégalais yi sonn bi des na. Sénégal waaw sonn guñu de. sonn bi des na Mantulaay. coow li ku fi ne ñoo la fi teg. Mantulaay coono li des na. mani coono li des na. ndax ku fi ne ñoo la fi teg. dama ne coono li des na. muy jamonoy Abdou Diouf alaaji. muy jamonoy Ablaye Wade muy jamonoy Macky. alaaji ñi la dàq toog ci taatu garab yi di xuloo laa la wax. bu élection jeexee. ñoo la dàq taxawaanu. ñaan ordonnance. ñaan luñ jëndee mburu. élection yi bu jotee alaaji. yenn ci nit ñoo xam ne yow da nga leen di xam da nga naan ñii kii est-ce que nit la. ay nit ñu toog ñaari atu yàlla du ñu am ndox. buñ la gisee ne la mbër waxal ci suñ ndox mi boo gaay ñun de ñaari at a ngi nii amuñ ndox. dégg nga loolu. alaaji. te boo toogee ak ñoom ngeen di wax ci ay affaire politique. ñooñu ñooy weranteel nguur gi ba seen dënn yi di waaj a xotteeku. man loolu moo ma jaaxal. moo tax ma ne la sonnaguñu. ñu sonnaguñ. nañ dem ba mel ni ñun rek. nañ ko siite rek. ñoom kay. assumé rek nañ assumé. nañ assumé. Jogay daal boo bëggee dégg dëgg moom daal mi ngi doxal. moom alaaji. li mu bëgg xam na ko. waaw. fa mu jëm xam na ko. li muy def xam na ko. opposants yi nag dañ koy jàppee ne moom day làmbatu. mais Macky jegewul làmbatu. xaw ma yorinu réew mi de mais ci wàllum politique moom.